ko jagleel genn góor goo xam ne moo waral ñu yëg màggal gi muy Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Alamine Gueye ñu koy ñaanal yàlla li nga xamante ne woo nañ si ñun ñëpp muy ñu màggale ko bis bu tedd bi yàlla na nammeelam tasaaroo ci kaw suuf. waaw bu ko defee ñi ngi jël ay nuyoo yu kawe di ko teg ci loxo Baye jëwriñ Cheikhuna Cheikh Chérif Mbodj mu tegal ñu ko ci ñi nga xamante ne ñoo fi teew waaye mu wasaareel ñu ko ci suñu mbokk góor yàlla yépp wax dëgg yàlla. tey nag yëg naa sama biir bopp ak màggal ndax wax dëgg yàlla depuis bi ñu ko sang bu tedd bi branché démb ba léegi dafa nekk loo xamante ne ñi ngi koy yëg mu sori lool ndax kat aarif li ko wutalee jaam ñi mooy xam-xam waa ñuy wax ne wax dëgg yàlla bi ñu toppee xaal bi ak jawaab bi ñu gis ne ren kat am na jéego boo xam ne jéego la bu ñu yëg muy évolution bi nga xamante ne ñi ngi ñu koy jàngal ci bis bi mu nekk lu yéeme lu doy waar loo xam ne démb ba léegi ci lay dox di ci fikru ba ci waxtaan ak sama mbokku góor yàlla naan ka man dama yéemu ci màggalu ren bi dama cee yéemu waaye dafa doon ak soññ boo xam ne wute na ak yeneen bis yi lim may soññ waaye yëg naa ci benn écart boo xam ne dafa xaw a yaatu lool suñu diggante ak sang bu tedd bi muy Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Alamine Gueye ndax saay su nekk dañu nekk njabootam mu jiital ñu waaye yàlla moo dogal na ay jëfam ay jéegoom day xaw a yaatu lool wuteeg suñu yos li ma wax nag ci xam-xam laa ko teg damay fàttaliku ay jamono yu weesu saa yu événement yu mel ni amee dañuy jéem suñu kéem kattan ngir màggale ko bis bi waaye lu ci ëpp ay ginaar moom la ñuy andi ay ginaar waaye saay su nekk rek sang bu tedd bi danaan may naa leen gàtt may naa leen gàtt laa tamliku nafsi li nafsin shay'an la ñu wax kon sang bu tedd bi mayuñu de ndax lu waay jëf ci kaw suuf sa bopp moom nga ko jëfal waaye doom mooy mbootu baay doom mooy mbootu baay waaye doom ja nag bu màggee dañ naan bu nattee daalu baayam mu jot ko mu xam ne la waroon baayam war na ko ñi ngi sant di gërëm suñu kéem kattan waaye di sakku ngërmande ci ronu Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Alamine Gueye jagle ba di la naa am na wallaahi lazi laa ilaha illa huwa bu ñu xoolee demb ca tàmbali ba Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye fi ko yàlla jëlee ndeysaan ñu ne am na ñu koy dàkkantale ñu ne 92 la tàmbalee Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasool
moo ko ne këpp ne ko yow laa wóolu sama mission bi Baye Gaye jógal nga liggéeyal ma bis boobu noonu la noppee am jàmm sayratan ci lu jàmm ñi yëg ndax ñun yëg nañ leer nañu ne Baye Gaye ab jaam la boo xamante ne yàlla ba mu ko yónnee boobu ganee seegul àdduna waxuma ay kii de waxuma ay riwaaya de xam-xam la ñu jox xam-xam jariñul jaam bi lu dul ngir mu gindeeku wallahi lazi laa ilaaha illaa huwa muy xencu leer di ko wër xanaa kooku ci misaal xam nañ ne kooku ku yàlla tànnal boppam la am na loo xam ne démb la noppi kon Cheikhouna Cheikh moom Lamine Gueye démb baatinatan ku sotti la kooku lañu yàlla booleel yàlla booleel jamono di dox Cheikh Amadou Bamba woo ko ba muy ñetti yoon ba yàlla dogal mu dajee góor gu ñuy wax Cheikhouna Cheikh Al Hassan Diouf muy ñambe daaru 1999 ca la Cheikh Amadou Bamba fexe xam ne mission wa mat na fii ci soowu jant ku tedd ki ba muy jël mission bi ci Dakar wallahi képp kuy Cheikh Moussa Njambe Daaru sa nammeel mooy nga xam ko gane si ko nga jege ko ndax jege boobu mooy sa yëkkatiku sang bi wax na lu am solo mooy dal leen waaye xam leen seen bopp wallahi lazi laa ilaaha illaa huwa man li tax bu ma duggee ci mbooloo koo mën a doon daraja boo mën a am oto boo mën a gaare ku la mën a gindi billahi lazi laa ilaaha illaa huwa Cheikh Fall mi mën na ma seede ñetti fan ñi ngi waxtaan ma ne ko sang bi xamal sa bopp yow man gëm naa ne fi ma yàlla jaarale ci tajaliyaat kenn du man doomu Cheikhouna Cheikh moom Lamine Gueye bu tuuti bii bu xeebu bii kenn du man ndax sang Gueye daf ñu gindi ci yàlla ba yëgal nañu daraja du koto bu ñu ñëw ay filte ko wala ay weñ yu nu saam wala daraja boo xam ne jaam bi moo ko wutal boppam ñu jox ko sayratan déedéet daraja ci yàlla la nekk sang bu tedd bi Baye Gueye bi muy naan cas leer gi di ko tàllal fii Dakar sangu yu bari laa wax tey ñi nga xamante ne seen cër wallahi ci cëru Cheikhouna Cheikh moom Lamine Gueye la yëkkati ko loolu mooy li am lii may wax ni dafa wàcc si man pour ñi nga xamante ne leeru leen mu leeraat leen ay tout tànk ngi fi wóolu leen li ngeen yor considération yi nga xamante ne saayir moo ko fi teg Cheikhouna Cheikh moom Lamine Gueye andiwul boobu boo xoolee doxam waxam ni muy jàppee ab jaam ak fa mu teg doomu aadama nga xam ne moom saayir boobu dakaa fakas teg ko nee andi enseignement yàlla pépp suñu borom pas-pas ak ité la pas-pas ak ité du mën a wax du wax ju neex boo dee rukukat buy ruku lu set lu sell dañ lay yàlla yi ñoo lay use ndax lan li ngay wax moo ñu intéressé tàllalal ci xaatal waaye liy jariñu ci jaam
boroom xel mu ñëw mooy jaruñ si pays bi xel mu ñëw nag weesuwul ludul nga xàmmee sa boroom xàmmee leen seen boroom wallaahi xàmmee leen seen boroom waaye yëg leen seen valeur yàlla bu tànnee ab jaamam defal ko ngëneel ba dina la xam nga nan la koy defam na mu defoon Seydina Muhammad alayhi salaam ca Makka xam nga lan la koy defal li mu defal Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye biir ak lu Cheikh Moussa wallaahi benn jaam làkkul xam-xam bu gën a jub bu gën a set xam-xam bii ñu Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye jox démocratie bu muy door a xew la woote Baye Gaye bii takk mel ni takk woome mu ànd ak démocratie bu mat sëkk bari na ci ñoo xam ne dafa am fu ñuy tënk ndax tiit mbooloo mi dem ndax Baye mas na jàpp ab jaam noot la wala mu tee la wala bàyyiwu la ak sa liberté ba li ëpp si jaam ñi xam nga lan moo leen di sànq mooy liberté bi leen sang Gaye jox ñu dem ba yaakaar ne libertinage la jaam bu la wegee jox la cër ormal la rawatina sa cheikhul murabbi amal ngor amal yar amal ay teggin nga delloo ko cër bi mooy li muy wax saa su nekk dimbali leen ma ci seen bopp xamul tax loolu moo ñu war ñun ñëpp xamul loolu li ko waral mooy ñun dañoo nekk ay jaam yu exceptionnel bu nit ñi yéegee escalier ascenseur moom la ñu yéegal nañ ko yëg dafa jot ñu wane ñun ñooy kan ndax jamono rek moo ñu koy misaalal politique bi li fi xew mooy nit jógee na fee doonul dara wane boppam dëggal boppam ba jaam ñépp topp ko sorti de rien du tout jógee de nulle part imposé affirmé boppam loolu ci Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye moom la ko jëlee waaye ñi mu àndal ndax yëg nañ waa ji ambition am ak objectif am est-ce que yëg nañ ko ndax yëg nañ ne ñi nekk ci suufu keppaaram ndax ñoom yëg nañ ne jaam ñi am fulla dañuy ñëw xencu jàng enseignement wut xam-xam jàng yiw jàng pédagogie génn tàllal yàlla toftal mbooloo ñu am daraja sayratan boo waya dee ba yaakaar ne kooku noonu moom moo la mën wallaahi xamuloo yow yaay kan xamoo kan nga àndal moo tax màggal gi wallaahi li wàcc si man nag bi ma ko gisee mu ñuul ma xool ñu ne nag bi ca Baay Faal ya la jógee ñoo ko tarxiya tafsiya ko am mu andil ñu ko soowu jant bàyyi ko fi ab diir ñuy jàkkaarloog moom xanaa loolu mooy conscientiser la mu ñëw nag ci bis bi nga xamante ne moom la ñu war a rendee jéggi mu andil ñu ko suñu kanam ba ñu gis ko mu rendil ñu ko nag ne jéggi leen lii nag bu ñuul la li kulli ayatin fali jawaab ma ciy dox boobu ba léegi ba pare nag bi ñi ko fi indi bu naa maag waa kii ñu neen kan ndigal nag bi ndigal la tudd xanaa du jawaab bi leer na nañ jaam ñi maanaam nañu delloo si xel yi li tax ma waxee fii mooy micro bi xam naa ne soriwul waaye dafay léeg-léeg dafay am solo ñuy nàmmante suñu biir
di yëgalante dafay am solo lool ndax jamono moo ni mel te nit mooy al insaan dafa gaaw a fàtte ay waay jéego yooyu tàmbali bi bañ na ko ba sang gay mi ñu ciy junju xam nga démb sëñ Touba nee nañ dafa bind 7 tonnes 500 man li ma seetlu ci moom mooy waa jooju wax ja bariwul waxam ci ay këyit rek la ne waaye la muy sabateeg jaam ñi boo dégloo am xel di nga xam ne kii kàddoom bariwul waaye Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye ba mu tàmbalee 99 ba léegi da ngay gis ne la mu bind ëpp na 7 tonnes 500 li mu kaddu ba pare dox ko ak ay tànkam génn ànd ak ay saxaabaam te ba léegi ci mission boobu la nekk bàyyiwul ay jihadiste lañ ay borom leer lañ ku yàlla defal boole na ci xarnu bii te wax dëgg yàlla xamuñu ëllëg ban xarnu moom la ñuy bokk tey ñëw profito tey ñoo def la Cheikh Moussa waxoon ñu sëgg taw a siggi ñu nekk ay jaam yu am fulla dama koy wax loo am xaalis nekk goo milliardaire de pays ba rek buntu pays ba boo fa taxawee xam ne li ngay ñot di am na ñu la ko ëppale te yow nga xam ne mën nga taxaw ci sommet bi parce que jaam dara jombul jaam bi nga xamante ne mi ngi ci yoon bi dara jombu ko dara wala danga cee xeeb sa bopp wala liñ la jox gëmoo ko wala gëmoo ne koom wala gëmoo ne yow tekkiw ab jaam ci baat bii la ne wala yaqiin nga ci amul wallaahi képp ku jàkkaarloog sa boroom gëm nga ko bëgg nga ko waaye gëm ak bëgg doyul affaire bi pas-pas ak ite la li may wax ne jaam bu kàddoo sa kàddu ne tokk sama nopp maa ngi jàkkaarloog yow di xool sa jëf ndax yow yaa ngi muslu ci seytaane ndax yaa ngi moytu jotaayu way texee di ndax sa nopp bii ñu dindi woon lépp luy saayir def ci Allahu ndax yaa ngi koy jëmmaal ndax yaa ngi koy teewlu ba ci say mbooloo mi cër amul benn ëxlu boo xamante ne adduna moo doxee noonu dañ ne nit gannaaw ba mu yëgee ak nekkam ci kaw suuf li muy njëkk a soxla mooy fu mu wéer ndongam jamono bi muy lijjanti moom ana fan lay dalloo xiif di kel ko muy lijjanti lu mu lekk ak lu mu naan bu paree dallu lay lijjanti su paree sëy lay lijjanti bu ci noppee fu mu bokk lay lijjanti besoin la boo xam ne da koy yëg besoin physiologique la jëmm moo ko soxla jëmm loolu du jaas mënta ñàkk kon yàlla moo bindee noonu bu nee nax nu mbooloo la mbooloo bi nag ana fan la toll ci xel ana fan la mbooloo bi toll ci xel ndax li ñu Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye branché ndax dëgg-dëgg amul fuñ ci yem waaye lu mu ci mënti doon na sincère ñu xam ne jaam bi fii la yem ñu bañ a àndee suñu ay différence waaye wanal jaam ñi yow fan nga toll ndax loolu ndimbal la ci sa moroom bu ñu nee màggal man màggal li ma ciy dégg mooy nañu màgg ci yàlla maanaam set gi na gën a biir mission bi na gën a nekk suñu itte ak suñu pas-pas bu ñu tombé ci piège bi mooy lii ñuy def nii bu mu nekk routine bu mu nekk habitude bu mu nekk culture
na nekk jaamu yàlla te yàlla rekk tax ni nga koy yëgee mooy du neex benn yoon du ci minute yi du ci waxtu yi du ci seconde yi jaamu yàlla neexul bu neexee baaxul su baaxulee du jariñ wallaahi ku mu neex nag fii laa ci mën a yam ndaw bu dee yàqule day neex loolu sama maam moo ko daan wax du noflaay gis nga bakken moo gën a nakaree rey nit boppam la xam boppam boobu mu xam ci yàlla jikko boobu ci yàlla moom la ko jëlee mooy nag boobu te nag bi nag dafa ñuul weexul yaa boobu ñoo ko moom nañ ko solo góorgóorlu ci nekk benn say déggoo mooy lan su ma nee alaajee bu may tàntati li ma dama namm jaam ñi jariñu sama koñ dafa am lu ma leen bëgg a wan alaaji ngir yàlla dimbali ma ci ngir yàlla te yàlla tax ci li ñu àndee benn aye boobu rek laa aye kaay toogal ma ci chaise bi ngir yàlla toogal ma ci chaise bi bu dul loolu loo sacrifié lan nga sacrifié lan ndax man ñàkk a toog boobu fu la neex taxaw fu la neex wax fu la neex dem lijjantiw ma ko set naa ci wecc jugew ma la waaye sama bis bii laa ne man nga xam ne ngir jëmmi mbooloo mi kaay toogal ma sama siis bii mu fees jaam ñi xam nga la lañ xam mbooloo Tuuba lekk nga fa ne ak murit bi ngay dégg ñëpp di dem barki lazi laa ilaaha illaa huwa mbooloo doo nga tax ñu topp leen mbooloo rafet boobu la xam ñi xam moom la ñi xamut xam lu ñuy woote sax bi ñuy door a tàmbali ñun lu tax rukk bi metti woon waaye yéen ñett ñii rek yéenay gis yàlla ndax yéen ñett ñii rek yéenay gis yàlla mu metti lool kon nañ fàttaliku nañu xam suñu bopp buñ ko xamee dëgg-dëgg dinañ xam ne suñu mission ñun xalal nañ ñu ba pare Baye Gueye sempi na lépp loo xamante ne gis nga bu dee cër la moo ñu ko wutal du ñun ñoo ko wutal li tax ñu naan ñun ay doomu ruuxu Gueye lañ fu ñu dem ñu ne ñii seen sang rek moom lañ bëgg du ñun de ñun ñooy toog naan Baye Gueye dafa charismatique ñooy toog naan Baye Gueye dafa am fulla ñoo fekkee ay tant yoo xam ne ku waxul lu dul yàlla mu ñëw taxaw micro bi ñëpp jàkkaarloo yow du loolu du perek de waxal yàlla waxal sa wax waxal yàlla waxal sa wax xanaa moom moo ñu branché fulla boobu noonu waaye lan lañ la kañ lañ fàtte loolu kan la ñu woyee di dugg ba ñu fàtte ne ñun kooku la ñu àndal ba ñuy am ñu ñuy xool génnal si télé yi laa wax télé yi génn si nekkal xolal vedette média yi nañ la wane ci àdduna wërngal këpp pour man dem nga ko liggéeyoon da ngay ñëw di fayeeku man li may liggéey suba leer na ma nañ te kooku loolu Cheikh Rachid ma liggéey moom moo ñu ko leeral tawxiid bu dëggu bu sax bu leer dama ne Cheikhuna Cheikh ma Lamine Gueye moo ko leeral ci axlu njàmbe daaru sama baat ci kaw àgg bu amul sikki sakka wallaahi dafa am loo xam ne dafa am ndab loo xamante ne misaal yoo xamante ne ay mandarga yoo xamante ne bu amee loolu ci mujjati rek la mën a am wallaahi lazi laa ilaaha illaa huwa ku yor say bët di xool sax donte sa sang waroo xam sa ban dàll la sol waaye boo yoree xel di xool di nga xam ne kii du moroomu ku yàlla bind ci kaw suuf barki lazi laa ilaaha illaa huwa kooku màgg na ñun lay màggalal
bàyyee ay mbiram pare na ñun lay may loxo lii du mbiri nit lii mbiri yàlla la et le Seigneur s'est fait chair jàkkaarloog jaamu yàlla yi ngir dimbali leen képp ku ànd ak Cheikhouna Cheikh Lamine Gueye jagle nga ci kaw suuf yàlla defal na la lu mu defalu sa moroom suba dina am de kon nañu màgg ak jëm ci màggal gi te àdduna en mai chinois yeeg ñuy xaar américain yeeg ñuy xaar Afrique ñi ngi ñuy xaar ñun la ñu yaakaar ñun la ñambe yaakaar ñun la Seydina Muhammad alayhi salaam yaakaar ngir ñu tàllal woote bi buñ ci noppee teg ko ki koy yeggali ko maa ngi ziyaar di màggal di bëggee bu wér